Abdoulaye yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay ñu xëyandoo tey ji dañ koy tàmbale ak Walfadjri quotidien. mangoog Walf quotidien El Hadji Mouhamadou bi tey xëyee réew mi di ñu dégtali tamit bari na ay dogal yoo xamante ne nguur gi da koy jël te yenn saay la cay tàbbi di ñaxtu askan wi ba ca mujj mooy ñaxtu moto yi ak dogal bi nga xamante nguur gi jël na ko ca ngir yoonal mun ca am kenn ku ne mun a am papier ya ca war te bari na ci ay sénégalais rawatina dawalkatu moto yoo xamante ne ànduñu ci yoonal googule yéen kaa bi moo ñu ko yeggee Serigne mooy Mor Mbaye def na ceeb njàngat jàpp ne balaa dogal di jibati nañu leeral lu bare bari jibi jaxate yi tamit jàpp ne sénégalais moo neexut a jagal ndax boo defee nii mu gisee neneen boo jëlee dogal goo xamante ne day ànd ci lu defar réew mi nga gis ñu jóg di ko ñaxtu te jàpp ne googule dogal saay bu sottee ñëpp cay gis seen bopp mu ngi ci yéene kaa bi di Walf Quotidien. ñu ñëw ci le mandat yéene kaay. le mandat ne bu doonoon togg ñu ne ñor na ci jamono ji justice mun naa tàmbale liggéeyam gannaaw bi nguur gi taxawale lii di haute cour de justice taxawal yi tamit parquet financier bi ba tax na liggéey gu yaatu la ñu séntu ci ñoom mu ngi ci yéene kaay bi nga xamante ne mooy le mandat Birame Seck bu Forum Civil jàpp ne daanaka dossier bu 125 milliards yi fi jib fan yi parquet financier bi jot cee leeral communiqué ci ana lu tax yeneen dossiers yi jotu cee wax doon lu jaaxal lor Birame Seck bu Forum Civil mu ngi ci le mandat. las yéene kaay. las ne bu deful ndànk daañu muri mbalaanu kirlaayam ci assemblée nationale moom député bi di nga xamante mooy Farba Ngom yéene cabinet ci jamono ji ñu ngi ci ay tànkam ngir xañ ko assemblée nationale yóbbu ko ca kanamu yoon yéene cabinet moo ñu ko yeggee ci xatam bu njëkk la koy firndeel mooy conférence des présidents wóolu nañ leen tey ci ngoonu tey ji foofee ca pencum ndaw réew mi mu ngi ci yéene cabinet di las. source a. source ne coowal téeméer ak ñaar fukki milliards ak juróom ndorteel gëstu ba tàmbale na ba tax na immunité parlementaire bu Farba Ngom mun nañ ko xañ écharpam ci assemblée nationale mun nañ ko nangu ci saa si yéen cabinet bureau assemblée nationale conférence des présidents wóolu nañ leen ca ngir ñu mun a càmbar li nga xamante ne mooy parquet financier beeg fu mu toll ci liggéey gi Birame Seck nag am ci jaaxle lool ne jot na nag li nga xamante mooy parquet financier bi di ci gindi askan wi ci li nga xamante ne dossier yu bëree bëri war ca jël yenn yi di ko siiwal ya ca des mu koy nëbb mu ngi ci yéene kaay bi nga xamante ne mooy source a. l'info yéene kaay. l'info rapport Cour des comptes Ousmane Sonko jot na ci addu ca Mauritanie gamu ne xamle ne googule rapport ak lañ ca dëxëñ saay bu ñu ko tegee ci penc mi loxo dina dar gémmeñ tudde yóbbaale tibb Ousmane Sonko moo ni waxee ne lu bëree bëri daanaka moo xewoon ci nguurug Macky Sall. ñu ñëw ci 24 heures yéene kaay. rapport googeek fi nga xamante ne foofee la wàllu finance publique yi toll ci nguurug Macky Sall yéen cabinet Ousmane Sonko xam la ne daanaka tsunami la saay bu tegoo ci penc mi mun na jur lu bare bari ñu bari daañu xam fan la yàqu-yàqu yi réewum Sénégal toll ak nguurug Macky Sall mu ngi ci yéen cabinet di 24 heures moom Ousmane Sonko ca Mauritanie gamu ne jóg na ngir itamit rataxal diggante Mauritanie ak Sénégal. Sud Quotidien mu ngi ci procédure jëm ci reddition des comptes nga xamante ne pôle judiciaire financier bi moo ci nar a addu assemblée nationale sax daanaka soobu nañ ci action ya ngoonuk tey ji daañ ci amal ndaje mu yaatu mu soxal président yi conférence des présidents ngir tamit xëy na càmbar wala boog jëfee càkkuteefu parquet financier bi mu ngi ci yéene kaa bi di Sud Quotidien. Turbine yéene kaay. Turbine ne dossier gu toll ci ñaari téeméer wala boog di ñaari ci téeméeri milliards ak ñaar fukk ak juróom maanaam 125 milliards loolee nag la Birame Seck njiital Forum Civil bëgg parquet financier bi bañ cee sukkandiku rek war cee ubbi enquête waaye nag na ubbi enquête ci 1000 milliards yoo xamante ne jotoon na feeñ ci Covid 19 ci jamono mbas ma kii di Birame Seck moo ni waxee ba tax na gisul benn yoon li nga xamante ne mooy doxalin gi ñu mun cee woon askan wi lenn la ca des ñu mun ko nëbb askan wi loolee la gis ne bu wéyee mun naa jur jiixi jaaxa ci xelu askan wi mu ngi ci yéene kaay bi nga xamante ne mooy Turbine. yor bi mu ngi ñu dégtal Dakar Nouakchott yéene kaay bi ne ñaari capital yi daanaka waxtaan gu yaatu nag seq nañ ko ngir dooleel diggante réewum Sénégal ak ki nga xamante ne mooy Mauritanie gam fay amal ngan moom Ousmane Sonko premier ministre jot naa waxtaan ak njiitu réew ma waaye nag waxtaan googe nag lalu na ci ay poñ yu bari lool te wute jëm ci li nga xamante ne nees mun a def ba itamit li nga xamante ne mooy comme gaag
ak wàllu énergie wàllu itamit immigration clandestine ñu mun ko dakkal ak yeneen yoo xamante ne mun naa jural njëriñ Sénégal ak Mauritanie yor bi lañ koy jeexaleek Tamba Suruwel ab dëkk la gu féete ca googule gox lakk ba jeex tàkk la def ba tax na askan waa ngay woote wàllu ca googule gox amatuñu dundu dëkkuwaay wax noppi li nga xamante ne mooy jur ga ànd ak safara sa mu ngi ci yéene kaabir yor gi ca diwaanu Tambacounda la ñu yëkkatee jotaayu revue de presse tënk la woon daañ ci dikkat muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy faj-fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyikoo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyi ko moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man